leen ko jukkil doore kook Walf Quotidien yéen a bi jiitu ca fajar mu ngi ñuy dégtal lu aju ci wàllu politique ak tànneef gañu ne xaw naa yéex lool njiitu réew Macky Sall war ko amal tey ci janoom ak ay kàngamu coalition Benno Bokk Yaakaar yéen a bi ne bokk na ci lu mun a gàllankoor googule tànneef ak la mu mun a jur ci coalition présidentielle bu fekkee ne njiitu réew Macky Sall am na kum ca tànn ñu bari mun nañ ca beddeeku ba wone seen mer ak ñàkk ànd ci tànneef gi ni mel yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk gëstu na sax li tax yëf yi yéex ba léegi munagul sotti waaye nag samedi tey ji la diggée ne dina ci ginde askan wi maanaam ñëpp xamandoo kan mooy candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar Walf Quotidien du ñu xamal yi tamit ne lu aju ci toogaanu ñaxtu gi nguur gi aaye tukkee ci préfet bu Dakar xañ ko waa F24 bëggoon a amal ndaje foofee ca place de la nation loolee nag mujjuta sotti démb ba tax na ñu joxante dig daje fas yéene yëngu-yëngal niki guddik dimanche gi ñu jëm lu waaye am na fexe ba itamit jibal ko moo xam klaxon lay doon moo xam biip moo xam itamit casserole ak yeneen na dëkk bi yëngu noonee lañ ko xamle ñoom waa F24 yéen kaabi di le quotidien desandi ci candidature coalition Benno Bokk Yaakaar njiitu réew mi Macky Sall ma ngay xoolaat carte ya teg na ko ci table ji ban la ci tànn ci candidat yi yëglogum ci coalition Benno Bokk Yaakaar yéen kaabi ne bokk na ci tamit lu aju ci ñenn ci ñi nga xamante ne xëy na remaniement mun na leen a xañ ñu bokkati ci biir gouvernement yéen cabinet lu ne mun na caa tukkee ndax bu ñu noppee ci li nga xamante ne mooy candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar njiitu réew Macky Sall ci lu yàggatul dina soobu ci yeesalaat gouvernement bi yéen cabinet du Sud Quotidien fa la desandi tànneefu candidat bu coalition Benno ñeel élection présidentielle yu 2024 bésub dëgg samedi de vérité noonu la ko yéen cabinet bi xamle yéen cabinet njiitu réew Macky Sall mu ngi janook tànneef gu nara metti lool gu nara doy waar tànneef goo xamante ne du yomb ndax candidat yëgloogum ci coalition Benno kenn ku ne yëkkati loxoom ne bëgg naa doon candidat ci turu Benno ci élection présidentielle ñu jëm ku demee ni Abdoulaye Daouda Diallo ku demee ni tamit Mame Boye Diao ku demee ni Aly Ngouille Ndiaye ku demee ni Amadou Ba ku demee ni tamit ki nga xamante ne mooy Alioune Sarr ku demee ni Abdoulaye Wilane mi dankafu ku demee ni tamit ñeneen ak ñeneen ba ci Mame Boye Diao ba ci Amadou mi nga xamante ne moo jiite assemblée nationale ci jamono ji candidat la ci ñi war a falu ci boppu Benno Bokk Yaakaar pal googe nag njiitu réew Macky Sall du yomb lool ci moom ndax candidat yi taxaw kenn ku nekk jàpp ne bu dul man du baax yéen kaabi di 24 heures xëy du ñu dégtal li nga xamante ne mooy kan mooy sol veste bu coalition Benno Bokk Yaakaar fas yéene dagaan baatu askan wi ci turu mouvance présidentielle ci élection présidentielle yi ñu jëm njiitu réew Macky Sall mun naa def tànneef bi génn waaye nag na xam ne tànneef googee mun na am ñol am na ñoo xamante ne mun nañ ca bañ a ànd APR moom xalal na yoon njiitu réew Macky Sall xamal ko ne tànneef boo def daanaka ànd nañ ci yéen kaa bi di 24 heures ne àndul ci ni réewum Sénégal di doxee ak li xew Alioune Tine mi xam ne Sénégal ga mu xamoon xàmmeetu ko ndax tey ji Sénégal kenn mënatu fee yëngu kenn mënatu fee amal doxum ñaxtoog toogaanu ñaxtu ba tax na dañoo salfaañe ak yelleefu doomi aadama yi xañ leen seen sañ-sañ doon lu metti lool Alioune Tine mu ngi ci yéen kaa bi di 24 heures yéen kaa bi di enquête du ñu enquêtal kan mooy doon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar yéen kaa bi ne lu yàggatul ay waxtu dañ ko xam waxtu yu dëgg yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk njiitu réew Macky Sall di génne ci weekendu tey ji maanaam samedi gi dina dajeek ay kàngamu Benno ngir xamal leen ci lu leer ne diw mooy seen candidat yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk ana ban njeexital lay jur ci coalition Benno Bokk Yaakaar yéen kaa bi ne ndax kii di Amadou Ba doonul ku gën a jege doon candidat bu Benno yéen kaa bi di direct news ne ak lu mun a am ak tànneef bu njiitu réew Macky Sall mun a def ci kay doon candidat bu Benno na jàpp ne ko ke mun na am njàppale ki nga xamante ne mooy Moustapha Ba di jëwriñ gu ñu dénk wàllub koomu réew mi bokk na ci yéen cabinet munta sori njiitu réew Macky Sall munta sori itamit ki nga xamante ne moom la njiitu réew Macky Sall di tànn ci élection yi ñu jëm yéen cabinet di Source A di ñu dégtal itamit lu jëm ci waa F24 ñu ngi waajal sabar maanaam yëglu fexe ba Ndakaaru feneen ak feneen riir fu waay mun a toll fexe ba boo jegee oto wala boo fa ne fexe ba klaxon ya jib ak itamit li nga xamante ne mooy teggum kaw di rek
yeneen ak yeneen gannaaw buñ leen aaye seen toogaanu ñaxtu F24 ne dootuñu seetaan li ni mel ba tax na dañu yëngu-yëngal fépp ci réew mi bu 21h jotee jàpp 22h digge nañ ko ci dimanche gi ñu jëm yéen cabinet lu jëm ci tamit ay soldaaru Sénégal ci MINUSMA foofee ca Mali yegsi nañu ci Ndakaaru njiitu réew Macky Sall lu tax mu jël dogal gi ni mel yéen cabinet bokk na ci mu ngi bàyyee xel ci li nga xamante moom mun a dab yooyu les soldats ca Mali chantage ak yeneen mun na caa am yéen cabinet ñu fàttali ne te moo ne des soldats yooyu le ci weeru novembre lañ leen doon séntu ñu ñëw fii ci Sénégal waaye nag ci saa si la leen njiitu réew Macky Sall delloo si jàmbaar yi ñëwaat nañu ci réew mi li nguur gi warloog ñoom ndax dina ko matalam déet yéen cabinet di source xëy duñu dégtal wàllub yoon kii di Tayib Socé ak coowal or ba ko yóbbu woon ndungu siin mujjee na cee am ndam moom Tayib Socé ba tax na yoon indi na lu bees ci googu lépp dossier or kañ ca tudd di Moussa Touré ak Cheikh Tidiane Diakhaté ña jotoon na yóbbu ci yoon Tayib Socé bi la yoon nag yoon topp na ñaar ñooñule daan na leen sax lu tollook juróom-benn fukki million ak juróom-benn ak yu toftal yi ñuy war a jox ni ndampaay ki nga xamante ne mooy Tayib Socé mu ngi ci yéen a bi di Libération yéen a bi di stade ne tey la tey foofee ca Kigali Sénégal Rwanda match la jëm ci éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2024 ca Côte d'Ivoire bu 19h00 jotee ca Kigali gaynde yi yegg nañu ba noppi mooy équipe maanaam gune yi Aliou Cissé di équipe nationale numéro 1 bi ñoom la yebal ca Kigali ñoom Sadio Mané ña ca des ña ngay waajal match geneen Algérie Sénégal niki talaata ji lay doon foofee ci stade Maître Abdoulaye Wade yéen bi di suñu lamb xëy di ñu tegtal Modou Lo dikkat na xam le ne daal dafa bëgg a jóge ci arène bi ak couronne bi maanaam doon buuru lamb ji benoone muy bàyyi lamb doon na lu ko yitteel moom Modou Xarañ Lo moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk combat ak Ama Baldé wax na ci ne du may lenn Ama Baldé ci googule combat yema fu ñu jeexale xetu yéene kaay tënk la woon incha allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. La ilaha illallah. dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko si faaxu joni Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire match jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 Sifaahu joni daal mooy mos dolli. La ilaha illallah.